bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala al-fatihil khatimi sayyidina muhammadin nasiril hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di boole ci ñoomi baat ci ñu yàlla boole gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ñu tibbee nuyoo yooyu yëpp ci suñu xol jëmeeti ko rek ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñaan li nuyoo bi làmboo yàlla na ci yàlla bëgg làmbale ci seeni mbir ci yërmande ja ca barke ja ca jàmm ja dëgg ki ci mbaaxam tamit làmbale ci suñuy mbir moo xam mbokk yu tedd ya nekk ca réewi Europe yi la diggante France ak Italie ak Espagne ak ca aju wala suñu mbokk yu tedd ya nekk Amérique di wéttalikoo leer ak jamono wala suñu mbokk ya nekk Asie diggante Arabie Saoudite liñ ëmb rawatina suñu mbokk yu nekk Afrique Côte d'Ivoire ak Guinée Bissau Guinée tabarakallahu ak Mauritanie ki ci aju ba ci Maroc ba ci Égypte waaye rawatina suñu mbokk yi nag nekk ci Sénégal rawatina suñu mbokki yaay yi muy soxna yi nga xam ne suñu yaay rek lañ laa bëgg a wax nekk kenn dàmbaay jën yo teel a koy lool ngir rek di fàggu luñ mën a dimbalee seen jëkkër yi rawatina commerçant yi teel a koy di ji kantin ya rawatina gardien yi fanaan rawatina suñ mbokki pëlee ca caawak ga nga xam ne tey faam ni ngay wéttalikoo rajo baat yetuwa di wéttalikoo tamit yàq ya heure bi ñu nekk ci raxta ga rawatina suñ mbokki mool yi nga xam ne ci jamono ñu ci bëri ni ngay taxar di mbaal ya ngir a bëgg a dugg ci biir géej gi nga xam ne amul bànqaas ñaan yàlla jox leen yiwu géej gi te musal leen ci ayu géej gi rawatina suñ mbokki sëfoor yi commencé waat ubbi capoti oto yi di xol radiateur ya ndox ma manqué naam manqué ñenn ñaa ngay soos huile bi di xool ndax seen huile bi manqué na wala manqué na waaye rawatina suñ mbokk yi médecin yi nga xam ne ñu ngay sol blouse ya parce que yéen dugg bolok war a opéré ñenn ñetti nit di faj gaañu gaañu ya ñenn ñetti nit di bind ordonnance ya ñu ñëpp rawatina suñ mbokk ya nekk ci seen prison yi ndey faanam te bu ñu sañoon caabi féetee leen gannaaw tey nag caabi féetee leen biir tey caabi féetee leen biti te ku sañoon sa caabi féetee la biir ngay tijjee ko tëj waaye foo dégg ne sama caabi ma féetee biti rek dañ koo tëj su boobaa nag jëmm ya nekk ca biir ba xel ya ak xalaat ya ak bëgg-bëgg yëpp ñu nga ci biti dañ fa fekk ku ñu tooñ duñ fa tëj dañ fa fekk ku tooñ tooñu maa tay dañ ko fekk ku tooñ tooñu njuumte dañ fa fekk sax tabaarakallaahu koo xam ne léer a gudd moo tooñ wala dañ koo tooñ
waaye lu ca mën a xam place la boo xam ne ku fa dugg yàlla la fa dugal te jombut kenn yonentu yàlla yi sax jombut leen am na ci ba dugg kaso waxuma la nag waliyu yàlla yu bari natt booba dal na leen kon tekkiwul ne fu mu dal da ngaa xiis waaye am na ci ñum dal ñu bari ñoo xam ne yàlla dafa caa bëgg leen a yéegee kon yooye nattu yàlla na ko yàlla jeexal ci ñoom kon ci barke alquran mu tedd mu sell mile nga xam ne lépp lu ñuy jaamoo yàlla làmmeñ di ko wax xol di ko fat cër war a pare pour jëfee ko mu ci ëpp doon amul lenn lu mel ni alquran ci màgg ak lu mel ni alquran ci fooraay moo tax Cheikh na Tijaani Sharif radiyallahu anhu dafa daan wax ne wenn xaraf ci alquran nga ne lëm ya ak màggaayam ga ak teddaay ga ak fooraay ga mbindeef yëpp buñ dajee woon di ko jéem a melal du tax mukk mu sotti ndax làmmeñ waxtu na ci melal ko ci fooraay ak ci màggaay su ko defee kon nag téere bu tedd boobale ñëpp ko war a góorgóorlu fexe caa xam dara boo ko mënta xam léppam tamit nga góorgóorlu ba xam ca dara ndax buur bu day ni yàlla ci màggaay bu la bindee leetar war ngaa fexe góorgóorlu ba xam leetar booba ñu bind la lan la ngay wax soo mënul fexe ba xam leetar ba xanaa nga mën koo jàng sax boo mënul tekki sax li leetar ba di ëmb dafay baax ndax xamul kenn ci ñun koo xam ne tey kilifa ak réew dina la bindal leetar wala nit ku yàlla jox daraja wala mu jox ko alal adresse leetar ba nga jël leetar ba di ko denc bala nga am sa jàmm daal da nga ko liir ba xam lu ca ne wala nga jéem a dem liir ñu ko te daa nga gis ab dëkk lëmm ñu bind leen leetar ku ko mën a tekki du ko am dañuy mujj jëggaani dox dem seeti ku leen tekkil leetar bi am na ci ñoo xam ne yàlla may na leen ñi mën a tekki langu leetar ci langue arabiya man koo tekki ci langue olof waaye mënuñ koo tekki di leen bindee leetar mënuñ koo liir sax bu fekkee français wala muy anglais waaye ànd ak loolu luñ koy ñàkk xam danañ fexe ba la ñoo tudd jéem a xam leetar bile ñu bind leen luñ cay wax ku day ni yàlla na ci màgg ci fooraay ci tedd bind la leetar yow jàmbu xeebu bile ngir bëgg rek nga màgg bëgg rek nga foor te leetar bi mu la bind gën a tedd ci leetar yi gën a màgg sa njëriñal àdduna lépp leetar bi humb na sa njëriñal àllaaxira lépp leetar bi humb na waaye rek nga jël leetar ba rek dugal ko ci sa tiroir bi wala nga dugal ko sa armoire bi tëj ko bàyyi ko muy poussière jéemoo koo lii jéemoo koo liir te leetar bi nga yaakaar mu bàyyi ko ci ab président wala mu bàyyi ko ci ab ministre njëriñal tay rek moo ca njëriñ la sax xam ka wóorul la boo ca jotee da nga ko jëriñoo wala bi xamoo ko man nga koo jot dee bàyyi ko kon su boobaa nag leetar bi nga xam ne boo deewoon dafa nekk sa kanam war laa ker ndax yonent dafa daan wax ne jàng leen alquran ndax boo ëllëgee mu sol robbu avocat di leen lawal alquran kat dana xam ñoo xam ne moo leen yaram iqra'u alqur'ana fa innahu yaati yawma alqiyama shafi'an li ashaabihi koo xam ne nag boo ëllëgee dafay sol robbu avocat war laa rabbi ala kulli haal te muy ab leetar buñ la bind war ngaa jéem a góorgóorlu ba xam la ca leetar booba waaye waruñ la koo bind rek yow liiroo ko liir lu huloo ko mënul nga sànni leetar ba bàyyi ko noona loola bokkul ci sagal borom leetar bi bokkul ci fonk ko te kenn ku ne ci ñun tey ñu la yónnee woon message
te jabar ji rek bu la yónni woon tey message bala ngaa tëdd ñu ma xam message bala nga def boo ko mënta lii sax ñu man li ma gën a yéen ci ji jamono lu nit jàng di français yore sa portable ak lu mu tuuti mën naa xam message bi boo ko waxee mu ne lii la mën a xam crédit li ci def mën a xam bonus ya mën a xam niñ koy dugalee xam ni ñuy envoyé xam ni ñuy dundee waaye ànd ak loola lépp boo ko laajoon dara ci alquran yëmut koo xam sax yëmut ko pour xam ni léeg-léeg nga gis ku ñu fal yàlla dogal na daal li mu laaj fokk mu yokk njàngam ci angale dana ko jaral mu dem Amérique def ko juróom benn weer wala fa bu fa bàyyeekoo rek di làkk mu leer lool mu def ci hitte te loolu lépp du dara ngir lu mën a dajalee fu nga tamaatuna rek waaye ànd ak loolu lépp jaralu ko tey mu def formation ci alquran benn ustaas muy fay ci wërsëgam mu ko fay fekk di ko dimbale ba mën a fer iji di ko dimbale ba mën a xam tamit leetar booba donte nag li may wax ni ñu bëriñ ci góorgóorlu ndax léegi tamit njàng dafa mel ni dafa xew ba mag ñu bëri boo ñu ngi ubbi tabaarakallaahu di dem ci santar yi di jàng seen diine waaye loolu lépp doyut lu mu bëri doyut dañ ci gën a dem gën a def fitte rek mu gën a baax ku góorgóorlu yàlla dimbale la mbir mi kenn juddoo xaale ko wala ñu néew a ko juddoo xaale waaye ñun taxuñ may wax waaye daal dama bëgg a wax ne rek juddoo xaale wuñ ko kon nag nañ ca góorgóorlu ku ca góorgóorlu yàlla dana la ca dimbale ba nga xam ne yaa nga cay yéeme sax te fekk ci ngay yéem wallahi mën naa boo defoon effort sax yaa ko cay raw ndax yàlla yore ay mayam te limité wut ko te mu jeex mukk kon nag nañ ci góorgóorlu alquran mi la tamit nag jàng ko li muy xam-xam solo fexe di ko jëfee moo ko ëpp solo waaye alquran mi ne boo koy jàng te bu diglee defoo bu teree bàyyiwuloo bu xuppee tiitoo bu bégloo koo jëflante xolam tàng lekk xal li jàmbur yi di trian nekk ko jubadi noo gën a jàngee alquran ci boppam dafa lay rëbb te loolu nag jar naa daw ku dem a dem ba téeréeg yàlla bi du la rëbb foofa la musiba yam foofa la mbon yam foofa la tamit mbooleem tolof ak gàllankoor yi ñuy daw tamit foofa la yam kon nag nañuy bàyyi xel ba bëgg alquran nekk aw lay ñaal ñu bañ a nekk aw lay waral ñu te loolu lépp yaa koy taxawee ci sa bopp rek yaa koy xëcc mbaa nga dàq ko rek kon nag nañ ci bàyyi xel yonentu meel dafa sonn ci alquran lool bëgg jaami yàlla yëpp sonn ci alquran ndax kat ñoom ñëpp ñi mën a jëriñu ci njëriñal alquran lii nga xam ne lépp xaj na ci ñëpp tamit xaj nañ ci te kenn ci ñun du xatal moromam ca wàllu woowa su ko defee moo tax ci fonku njàng moom yonent bi ci fonku njàng ci ngay gis ne ñu jàppoon ca Badar booba ca xare bu siiw boobu ca xaswatu Badar mu amoon lum leen tegoon ci ay pen boo xam ne moom lañ war a teg pour buñ bëggee ñi libérer leen ñi mën a gooy kenn ku ci ne wanoon na leen ne la su fekkee da nga bëgg maanaam ñi libérer la am na loo war a joxe nga xam ne boo ko joxe ci lañ lay door a man mu ne su fekkee mënuloo ko tamit ci mën koo joxe mu ne kon dañ la jox fukki nit nga man leen a jàngal ba ñu mën a fer ijji mën a bind ñu door laa libéré loola lépp lu muy tekki mooy fonku xam-xam kon nag nga xam ne xam-xam daal amul prix buñ la ko jaayee rek ëpp na ko loo ca def rek tamit xeeb na ko te booba boo doon calculer tabaarakallaahu maanaam liñ leen doon fayeeku doo ko comparé woon ci suñu jamono ji service bi rek nga defal ko nit ay millions la xool moo doon tax maanaam yoo mën a joxe door a mën a service ay millions moo tax kon ci yonent bi tegoon njàng su fekkoon ne tey foofu lañ ko delloo
jàngkat yi ñooy gën a riis ci àdduna ñooy gën a riis ñooy gën a bëri xalal ci mbooleem tey ñu nekk ci àdduna bi waaye tey nag jàngalekat alxuraan yi heureusement ñoom lañ jàpp ne ñoo gën a xeebu ci askan wi ñoo ci gën a suufee bu ñu ci bëri boo leen ñaanee duñ la ñaanee jabar duñ la may duñ la fonk ci dara te loola tey ñàkk leen a jox seen gëdd gi nga xam ne yàlla jox na leen ko yonent bi jox leen ko ca booba kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax su boobaa rek dañ xam ne alquran rek moo jara fonk moo jara suñu topp te am na waxtaan wu ma la waxaloon soo ko toppee ci waxtaani fajar yi booba fukki ñu yonent bi joxe woon booy comparé lañ waroon a fay ñaata million la waxoon naa la ko kari ijtihaad la ci haju lépp nga xam ne tey li ko noon boo jëloon kenn nit nga jàngal ko ba pare ji nga comparé ko jamono yonent bi saaba ya kenn nit ki rek presque ëpp na 6 millions pour mu kër yi mën a bind waxuma la kooka nag bu wàccee xaj suuf wala muy xeggu yaasin bay wàcc xaj suuf bay wàcc kaamil ak yàlla bi léegi nag da ngay jàngal ni ba mu mokkal mën naa am sax du fay te nag la gën a métti keroog ba mokkalee te daara ja la woon daara ja gannaaw du fa ñëwati kon nag ñu yore daara li may wax ñoo ma ko gën a xam kon nag yonentu baa ngoog te loolu lépp dafay dugg ci ak gore hadi yi xew rek di jamono moo taxoon Jibril ba mu mujjee ñëwal yonentu bi laaj ko ne ko ndax waaw su ma ñibbee su ma demee ndax da nga wàccati mu ne ko ah kay danaa wàcc de waaye fukki yoon rek lay wàcc mu ne ko fukki yoon yi ngay wàcc loo ca namm mu ne ko dama fay wala jëlee fukki yëf daal laa fi war a jëlee gannaaw boo ma wanee gannaaw ma wàcc fukki yëf jëlee ki fukki yëf yooyu nag Jibril wal fee jëlee junjoon naa la ko démb bi may teqali ko ak yow nañu seetagum maag yow nag fukk yooya yëpp ndax dem na wala fukk yooya su fekkee des na lan nga jàpp ne moo ci def waaye xam naa ne su ma la ko firilee farañ fànceel la ko da ngay yëg ne fukk ya moom bu demul timit di ci ëpp dem na kon nag fukk yooya boo demee ci góor ak yàlla gu tedd Mawlaaya Seydil Haaji Malik liggéey bu rëy ci siira def ko ca téeréem bu tedd booba tuddee ko Xilaasu Zahab dañ ca fekk fukki yëf yi nga xam ne Jibril tabarakallahu bi mu wàccee moom la yóbbu fukk ya wax na ko mu ne ko danaa wàcc li ma fiy njëkk a yóbbu ala kulli xaal mooy barke moo tax daanaka barke dem na bayre rek a fi def xam ngeen ne ba fii barke nekk dëgg lu tuuti nga daan am man cee dundale te du jeex doo sonn waaye léegi da ngay am milliard terewut yaa ëpp problème ñëpp da ngay am suuf su du jeex yaa ëpp problème ñëpp ba fii barki ne da nga daan bay lu matul 2 hectares 3 hectares di ca dundale te doo am benn jafe-jafe boobu suuf si nangu na ba du jar engrais fas yi nangu nañ loo am fas ndaw yi nga xam ne ñooy njaboot gi nangoo dem tool nga gis ko am juróom fukki at du génn sa root ko am sab tool yore jabar yore 2 jabar duñ xëy ne papa fu ñuy xëy waaye léegi nag barke bi dem na suuf si nangootut neexal nañ ko ba sonn neexal nañ ko ne ko bàyyil ñu urée la bokk def ci urée bi mu lànk ñu ne ko bàyyil ñu engrais la mu ne ma lànk ñu engrais dara ñenn ñu seen engrais yaag urée ba ñu ngi koy leb ca banque ba tabaarakallaahu nawet ba gàntu suusa bañ banque ba topp leen
gerte gañ am du mën a fay ñenn ñi jël ngooñ ma du mën a fay ñi mujj banque ba topp leen ñi daw di làqatu rek loolu tey ñi may déglu ñu bëri dañu wax ni kaa bi dal na ma man mii lay wax kon barke ba dem na ca suusa ñi neexal ba sonn mu bañ kenn ku ne ci ñun daanaka boole nga sa tool yi bàyyi boole sa tool yi maam yi bay gorihaat ay tool te dafa maam manoon sa bàyyi man ko boo ko xëppee wërsëg tamit genn wàllaati genn wàll ga mënoo ko moom dafa xam ne woon barke yow nga yore wërsëg nag bu xandut ak barke coono rek lay jural boromam xëy rek sonn bay bëgg a dem te du tax nga xam dara wala li nga xam ci nit moo la gën a sonal ñu ñoo xam tey li ñu am ci xalal waaye keroog lañ gën a sonn ñu ngay xëy ca rek léegi ñu ngay xëy ca dagale ga ñu ngay xëy ca versement ya bokk ci jamaa maalan waxada dëgg noonu tamit barke bi demee ca suusa ñi engrais mu bañ ñi urée mu bañ lu tool rëy rëy tabaarakallaahu rawatina ci jamono lañ ca ji daal muy gerte bu demee ba nga déqi ko te mooy nga gas ko war a génnee doom ya da ngay fekk rek muy ñaar laxey neen nga jaay ko ci loxoy neen maanaam nag laxey neen nag loxoy neen mënta yore kenn koo laaj seen tool yi nu mel mu ne xolli naa ko muy laxey neen ma jaay ko ci loxoy neen su boobaa nag coono bu rëy ñëw na lu toll rëy loolu dëkk maa ngi dëkk man leen naka seen gerte yi ñu ne ma feesut de man ndax jàkka yi mu ne man leen jàkka jee feesut moo tax ala kulli xaal seen gerte yi du fees mukk kenn ci yéen a ngi nii groupe yi nga bokk am na ñu bokk ci ñeenti groupe ñu bokk ci fanweeri groupe koo laaj mu ne groupe bi dugg na tey de sànq la génn ñu ngi mujj a connecté wu 8 heures kii ne midi kii ne 1 heure da nga gis ku xëy dugg ci groupe bi ñeenti yoon juróomi yoon te mu ngi ci dëgg ba boo ko laajee dugg ci jàkka ji kon nag xëy dugg ci groupe lu ëpp juróomi yoon jàkk ji la gën a jege bañ la laajee nga ne semaine bële wala weer wële wala ca korite ga laa gëjoon foofa dëgg-dëgg kon pour nga mën a am xéewal dana jafe waaye waat naa ci yàlla bu jàkka yi feesoon ci waxtu julli juróom yëpp nu may ñàkk xam-xam mën naa waat ne gerte yi dana fees su fekkoon ne tey li ñuy dugg ci groupe yi di connecté wu ñu ngi koy dugg ci jàkka yi billaahi dootuñ xamati coon waaye xëy nekk sa téléphone bi rek di WhatsApp rek koo liggéey loo ma ngi sa WhatsApp mu dem yóbbu sa bët yi te jël sa nopp yi sapp ko jël sa bët yi teg ko ca yaa ngi bés di xool ba gisatuloo yoon wa ngay dox sareet ñëw ramasse la ñenn nit ñi oto ñëw ramasse leen am na ci koo xam ne sax saxaar bi mujj ñëw ramasse ko ba yóbbu tànk kon nag barke bi dem na ca suuf sa Jibril la ko yëkkati barke bi dem na sax ci waruwaay yi maam yi bañ fii nekk fas rek lañ daan bayee booba sax nag xewutoon waxuma la mbaam loo boo reexee sax ñi may la fas tabaarakallaahu ñee jël ay fas dénkaane ko dañ koy dénkaane sax fàtte nañ ko léeg-léeg sax nga mu dajeeg fas wa ba koy waxante fekk moom mi la ko dénk xamatu ko nga di ko jëriñoo rek dara néew coon waaye léegi baykat yi bu ñuy téye juróom-ñaar fukk yëpp mënatuñoo am fas mbaam rek daanaka moom lañ def boo gis nga gis koo xam ne ñaari mbaam ci benn sareet mbaa ñett mag sax doo ko ci gis xale bu ndaw ngay fekk ma ngi leen di dóor rek lànkal gi ñu lànkal yàlla tax fas yi lànkal ñu léegi nag mbaam yi ñooñu commencé nangul dañoo ñàkk pexe rek damay ragal sax buñ nee ba ci kanam mbaam yi danañ bañ xaw ma nag su boobaa dañuy takk xar yi bëy yi foofu fuñ jëm waaye dañu nangulee yàlla daal suuf si nangu woon ñu nangul yàlla fas yi nangu ba léegi nag ñi lànkal yàlla suuf si bañ ñi lànkal yàlla fas yi bañ fas mu ne ni moom kilifa patron dëgg moo ko mën a am te boo amul sens sax ñu sàcc ko waaye tamit njaboot gi ñëwati dangati fu mel ni ponkal moo fi xam na fukki at ak juróom-ñett nangu laa demal tool yombatul de kenn ku ci nekk boo commencé rek
yaa ngi bëgg xam sa yëfi bopp boo amee yaay ju doy waar sax mooy taxaw ne boo toppee sa papa ci torox de su fekkee da nga fee nar a nekk di ko liggéeyal loo xam jox ko da nga torox de da nga bàyyil xel sa bopp su ko defee nag sa yaay jalay wax loola mooy ki la gën a toroxal sa baay ji nga xam ne bu xamutoon doo xam li nga xam doo ko ci bañee jox yàlla jëlee la fi baa mu jëlee fi li nga xam kenn mënu ci dara kon nag lankal gi ñu lankal yàlla bañal ko suuf si bañal nañu lim ñu nangul rek mooy ñu dee ñu suul ñu fi waaye tamit waruwaay yi muy ya gënoon a baax di fas yaag nañ meloon bañal nañu waaye tamit njaboot gi ci boppam sax bañal nañu ponkal mu lay bayal yomba tudde boo fi yoroon daara lu daara ji rëy rëy dootoo gisati ponkal mu lay bayal te bu njëkk ba na nga si borom daara yi lu mat ñeent fukki nit ba téeméeri nit buñ xëyee sa tool bi rek lañ daan xëy sa doom yi le da ngay soo xam ñaari jabar bu xëyee ne la papa fu ñuy xëy nekk jëwriñ ja man ca tool yi nekk góor léegi waaye léegi dëkk boo dem wala baykat boo dem jëwriñ yi ay la jax rek lañ ay xale yu ndaw yoo xam ne mënul dara mu gën a bëy ku ca xaw a fende ku daj lu saak ñëw fii topp Sandaga gi yokkal ma waa ñii la léegi tey ñu jubóo man na xariwuma nangam rek ci la ñëpp nekk daanaka su ko defee tamit nag kon ndaw yi bañ nañ suuf si bañ nañ waruwaay yi tabaarakallaahu yi nga xam ne moom lañ doon bayee bañ nañ jiw yeeg boppam sax amatul qualité dañ daan ji ca qualité mboq ma ca qualité maanaam gerte ga yooyu yëpp bañ nañ te dara yóbbuwuñ ñu ko ñoo bañal yàlla rek yàlla ku ko bañal lim xilif bañal la da nga war tam mayoon la kilifteef ga waaye ku nangul yàlla lépp nangul la kon barke moom Jibril ne na ko soo demee ba woon ma gannaaw li may njëkk a wàcc jëlee ko fi moom mooy barke bi noonu mu bàyyeekoo ci suuf si yéen baykat yi bàyyeekoo ci jur gi ca fas yaag ya ca xaju bàyyeekoo ca njaboot ga boo demee tamit ñooy yëngatu ca caawoo ga barke ba dem na ca caawoo ga dañ na ca caawoo ga daa nga gis bu njëkk ba ku yore gétte nag yu dul jeex booba ñun fiñ xam muy Saalum dëkk boo fa dem dafay gétt kenn xamuñ nag ya tolloon léegi tabaarakallaahu gétt ak nag bu baax kenn mënu ko gisati parce que jafe lool booba tamit da nga daa gis ponkali nag yoo xam ne kenn xamul yëkk yo nañ toll waaye barke ba dem na ca caawa ga doo ko gisatuloo ko nag yu tekkiwul dara ngay gis rek ñax mañ doon lekk barke ba dem na fu ne ñu jëggaan yi dagale tous noonu tamit barke ba dem na ci transport bi te daan yëngatu bu njëkk ba loo def am bu yombul lool oto yi baax doo xam benn jafe-jafe waaye tey borom oto boo ci gis bu oto ba paanu sax moom paan ñeen nañu oto ya paan nañ ba paanaa la yor doon di seen bopp ñu boole ñaar yëpp te oto bi paan nga paan ndax léegi-léegi nit ñi dama dégg na da ngaa paan ma ne ko déedéet neen dama xool oto bee paan man paanu kon nag loolu dafa bëri waaye léegi nag borom oto yi paan nañ oto yi paan yëpp loolu nag barke bi gën a thématique ca commerce ba kenn ku ci ne xalal duñ mën a lim rek compter ko rek mu nekk siifu waaye ana alal di nga mën a génnee yombatul de boo demee ke ñooy def transport man ngaa gis ko xam ñeent fukki oto waaye boo ko bettee mënta génne ñaar nga gis waa ji yore ay magasin yu dul jeex mooy yore fii yore fële bu defoon réglé lim yore bor ca siin yoreel ko ñenn ña wallahi boo ko toppee moom nga doon jiiñ xalal moom ci boppam ku ñuy toppal waaye mu dara ndax am na ci boo xam ne boo fa dee rek weeru kon lépp a yàq barke dem lépp lu lay jural coono rek barke ni ci lépp coono rek dem na sax ba ci ñuy topp barkeeb coono rek ko fi def barke nag bu demee ba nekk ab coono sonn bay bëgg a dee dara ni coono barkeeb coono rek bay bëgg a dee su ko defee nag li fi Ahmed Tidiane fii di wax ñu fekk la fa ñu lay jey naan yàlla na barke bi dooleeku rek boo ne amin dee de ndax yaa ngi bëgg a dee la nga xam ne ci coono ñu tuddee ko ab barke te barkeeb caaxaan rek la bu ca dooleekoo nga gën a dee moo tax kon yooyu yëpp coono rek la ba ca tegu mu ne ko danaa wàcc jëlee fii tabaarakallaahu xam-xam pire amatut Jibril jëlee na ko fi pelant rek moo fi bëri ay riwaayaat rek ak ci dagale koo def loo tem mu dugg ci net bi see nga ca mos a bind kole taqale
yore ponk lam tukki ni ñëpp tiim la nga yore jox la ko tey ba gën a rëy doo ko wax tus te li nga wax lépp bañ la ko waxee fokk nga wax ne ma thème bi mu war a waxtaan mën nga koo préparé weer ñi nga préparé ko fukki fan dara lu nit mën a jëriñoo doo ko tus te moo bëri mag ñi xamuñu woon loolu da ngay bës rek ñu sone loo wax la place boo wax buñ toogee rek wax duñ bind dara duñ xool benn fooy te luñ wax mu nekk luy jëriñ kàddu buñ wax rek mu mën a jëriñ waaye léegi koo def loo tem mu dikki boo ba mu koy bindal lu ne dagale na ko ci gën a mujj dagale kii li la ci wax kii li la ci wax indi ay riwaaya rek xam-xam ak riwaaya buñ jàll kon nag léegi riwaaya rek moo gën a bëri waaye Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nee na xam-xam nuurul wa diraaya waaye du laa bi kasrati riwaaya du ay riwaayaat yu bëri diw nee na rek ba mu bëri Imaam Saafi yu nee na xam-xam pire mooy fu ñu la bettee laaj la cukk la rek nga mën a xam moo tax mu daan wax ne ilmi mahi haysu maa yoom teen fa uni fu ma mën a nekk maa ngi ànd ak sama xam-xam foo ma nekk foo ma laajee masalatu miraas ma tontu la du ma seeti benn téere boo ma laajee masala man doon ci fiqh ma tontu la boo ma laajee ci alquran ma wax la aaya ja wax la muy firi wax la sababu nusul ba ak la ci xaj waaye am na ci ñu bëri boo leen laajee ñu ne may ma damaa xaw a jàpp nga waat ma doo leen jotati mukk ndax li nga leen laaj mënuñ ko tontu mukk su ko defee nag kon daanaka riwaaya rek ka fi def ak xam-xamu pelantu rek bëgg a jàng kay jëlal darsu bu ngoonee nga nettali topp groupe bi WhatsApp yi topp réseaux sociaux yi tabaarakallaahu moo tax li fi waaraate kat ci ji jamono ak ba fi mag ñi nekk li fi doon waaraate ñu néew a néew lañ te loola lañ defar genn wàllaati genn wàll ga mënuñ ko def kon nag xam-xam Jibril ne ko danaa wàcc jëlee ko fi waaye tamit danaa wàcc jëlee fii lu ñuy tuddee yërmande naanaam ñi nga xam ne yàlla jox na leen xalal ñi waroon a xam yërmande ci ñu ñàkk ñi dañuy mujj di leen gën a toroxal ca la ñu am rek mu ne yërmande moom danaa ko fi jëlee kenn mënu ki dara xam nga ne daanaka yërmande ci am ku ñëw balaa aajoom faju foog mu rey baayam wala mu rey yaayam wala mu rey jabaram wala mu créé am tukki sa xol bi wow nga ne nii rek la ñuy def waaw loolu boo ko toppee koy dimbali fekkee nit ku ne bala nga koo dimbali da nga ko laaj ba mu xóoree dëgg la am du dëgg yàlla bu la toppee woon dana la jox li nga am déedéet ku sa yoon nekk ci day tappalewut wax na rek gëmal nga xam ak yërmande gu wér ci xolu nit yi nga romb accident ñàkk yërmande tax ñii seen tànk yaa nga tagg ñii ña nga def nangam am na ñoo xam ne buñ ko njëkkee la ñuy njëkk a def fàcc seen portable ya seet xaalisu bokkam am na fa ñu jël ko ñeen nañu jël caméra ko ba pare publier ko dawal seen oto seen yoon nekku ci nga romb leen noonu ana yërmandi kon Jibril ne ko danaa wàcc de waaye su ma wàccee danaa fi jëlee yërmande beneen bi danaa fi jëlee cofeel mahabba ci xolu mbindeef yi cofeel gi nga war a am ci sa mbokk war koo am ci sa waajur war koo am ci sa soxna war koo am ci say bokk dana fi jeex tàkk koo wax mu tuddee mbokkam ci kanamam mu xas ko mbaa mu wax ci moom lu bon jàpp ne xiisal mbokkam moo koy tax a yéeg da ci xas yées na rek bu ñëpp yéegoon du ko tax a yéeg kon mu ne ko danaa ko fi jëlee danaa fi jëlee ak maandu ci buur yi ku la gën a nguuru gën laa jeng su ko defee rëddaw yoon bu jëmee sa kër mbaa mu jëm ci sa kaw nga teggi ko teggalu ko bu jëmee ci keneen tabaarakallaahu nga daane ko ci kawam moom daal ku ànd ak yow nga jekkal ko ku la wan gannaaw nga jekkali ko mu ne ko kon danaa fi jëlee al adlu min al umara Jibril la ko wax yonent bi loola kon ba ko Jibril yëkkatee kenn xamul kañ la buur yi kilifa yi gën a jeng maanaam commencé jeng loolu kenn xamul ban génération on la kon mu ne ko danaa fi jëlee kersa ci jigéen ñi ku la mujj a juddu gën laa ñàkk kersa koo defee kon nag loolu moom ba ko fi Jibril jëlee kenn xamul xam ngeen ne jamono ji xale yi jigéen ñi dañ ñeme seen yaay ak seen maam ya genn wàll ga ñemit ko ci colaay yu bon ñi monté seen i xef yi boole koog maanaam peinture ñeen boole koog sol yëre yu bon takkaay yu wëgëri ko fi fon dafay bëri ji xam nga ne loolu kenn xamul lu muy ñun jël seen bopp yi jokk ko mel noo xam ne peinture xar-xaram yi monté xef ya yi ñi bënn ko ñi def yu kenn xamul
ba koo ca teel a yeewu dajeeg moom ngay foog ne rab la. moo tax bi ma waaji laajee ne ma rab yi de dafa bëri rab yi dafa bëri ci jigéen ñi ma ne ko jigéen ñee niru rab yu góor ña foo ne seen i far lañ rek ñu ñuuxu leen looloo waral téeméeri jigéen yoo fi gisatu juróom-ñeent fukk yëpp tabaarakallaahu dañoo amee faru rab góor ñu bëri dañuy sol kenn xamul li ñu niru bonkalam góor sa tubay ji la gën a jege mënoo koo takk sa njillaa yaa nga tilim kenn xamul lu ñu niru wala ko xasaw nga koy feeñal sol dàll yoo xam ne ko dëgg lor ko di cënkaas yi mel nii maanaam damay bañ a wax golo gu biddanti su ko defee timit nag ko boo dajee rab bu jigéen dafay foog ne rab nga rek mu ñuuxu la moo tax xale yu góor yu bëri dañoo yore faru rab damaa tëdd di sëy damaa tëdd di gént lu ma yaakaar mu tax wallahi boo fonkoon solaay bu ji fonk say waajur waxoo njàpp jàng alquran di julli ji waxtu yëpp rab ya daw la ci yow góor gi ak yow jigéen ñi waaye yooyu yëpp newut ci yow nag dañ lay ñuuxu doo xam dara dama dem ba paa bi war laa yaakaar nga mujj yaakaar lu mu teg nga sàcc sonn ci yow yar la sonn ci yow jàngaloo la sonn ci yow fu ne mu jaar ak yow nga judd gën a dee gën a bon sa papa nekk ci koñ wala bokk ci famille bokk ci ñañ gën a xormaal waaye boo màggee rek teg ko gàcca ba mënta waxati dara ngir ak yow kon mu ne ko danaa fi jëlee kersa ci jigéen ñi waaye mu ne ko danaa fi jëlee muñ de ci ñu ñàkk ñi yàlla nattu la ak ñàkk nga war a muñ delloo lépp yàlla am na ñi xam li ñu xam mayuñ ko seen bopp man mi ñàkk teguma ko sama bopp maa ngi góorgóorlu mais mënumaa am waaye nga waroon a jël muñ nga soppee ko soxor soppee ko iñaan soppee ko jël bët teg ko ci ki nga xam ne yéen a bokk te mu leen wërsëg kon mu ne ko danaa fi jëlee as-sabru min al-fuqara te loolu bëri na fi boole ñàkk ak ñànki moo bëri ci biir jamono waaye ñàkk bu ànd ak muñ dafa métti te boo boolee ñàkk ak ñànki ñaari safara ngay xam safaraaw ñàkk ga ak safaraaw xol bu tàng di nekk ci sa xol nga soxoree ko ki nga xam ne dangaa dend ak moom place bu xëyee soqee ko si mu leen wërsëg te mënoo soqee nga foo ne moo la ko teg daa nga bokk nit ki mu leen wërsëg mu am loo amul nga di ko soxore ci sa xol te xam nga li gën a métti mooy soxore mbaa ngay sa xol tàng ci kuy yokk mbaa luy yokk saa yoo soxoree kuy yokk mbaa ngay soxoree luy yokk sa xol bi dootul feqali ko tàngoor ba yow ma ci am moo xam yow jigéen gi may déglu ak sa wujji wi la moo xam yow mi may déglu ak sa mbokk mi la moo xam yow mi may dégloo ki nga bokk cantine yeen di place yow xam yow mi may dégloo li ngay yëngatu waaye ak ca yëngatu te fekk wërsëgee di xemuñ su boobaa boo bëggee noppalu jëlal nga dimbandikoo muñ waaye boo boolee sa ñàkk jéeg ñànki da nga bokk ca la Jibril yëkkati woon mu ne ko danaa fi jëlee ak sàmm ak dëggu ci borom xam-xam yi ku la gën a bëri xam-xam gën laa bëgg àdduna borom xam-xam bu bëgg àdduna rek moo gën a bëri colaay yoo xam ne buur yi sax maanaam rus nañ koo sol comportement boo xam ne ñi xamul diine sax rus nañ koo mel su ko defee tamit nga melokaan yoo xam ne ci kanam nit ñi ak comportement yoo xam ne waat naa ci yàlla ñi nga xam ne boo leen laajoon diine xamul lu ñu tekki sax rus nañ ko bëgg àdduna goo xam ne kenn mënu la ko wax te xam nga mbooleem xeeti gàkk yi feebar yi ci gën a garaaw muy bëgg àdduna jàngoro la joo xam ne kenn mënu koo faj bu ku mu xas suuru rek toroxtaane ak alkande dal na ci sa kaw te jamono ji dañoo bëri borom xam-xam yu bëgg àdduna lool ba xam ne ñoo raw sax ma àdduna moom moo ko gën a bëgg àdduna ma àdduna toroxtaane dikkal na la waaye mu ne ko danaa fi jëlee ak xale ci ñu ñàkk dañoo bëri ay milliardaires yu dee deelu dafa bëri ci jamono bu la ëpp yu milliard boo wéetoon ak moom wax ko sa soxla bu la jooyee boppam li nga xam que néew nga taraxal maa la ko moo tax jërëtul yëkkati say soxla jëmee ci kenn waa maanaam weer sa bopp rek moo ci gën a bëri danañ la weer ba weeraale ñeneen da ngay ñëw ne ko man de damaa bëggoon nga dimbale ma ci nangam ak nangam ba foo ne faju na mu ne yow de démb nga waroon a ñëw da ngaa yéex a ñëw nangam laa fi xamoon sànq laa ko jox diw bu fekk na kat benn junni rek ku ñëw nga ne diw laa ko jox diw moom ba kañ den di diw laa ko jox nangam ak nangam rek mu weer la ba weeraale keneen bu keneen ñëwee mu ne ko da ngaa dajeewoo ak moom sànq la fi bàyyeekoo yow kay da ngaa xaw a ñàkk sànq sa fas yu mënta daw fekk sa fas yu daw na bay bëgg a dee moom moo mënta dawal rek loolu du jeex fas dina mën a daw sa fekk borom du mën a dawal kon yooyu yëpp waxi caaxaan rek la waaye mu ne ko danaa fi jëlee alquran
boobu nag moo gën a garaaw baat yi rek nekk fa ñu koy pelantoo doo ko jëfee bu xuppee doo tiit bu béglee doo bég bu waaraatee doo waaru bu pesaa du yéemu lu nit bon bon nga taxaw ne pourtant mokkal na alquran de bu waa ji mokkalee alquran ci làmmeñam yi te cëram yi mokkul na alquran lu mu jëriñ boo mokkalee alquran ci sa làmmeñ yi sa awra dafa war a mokkal alquran ci jëfee ko bañ a njaalo sa làmmeñ yi mokkal alquran ci bañ a fen bañ a jëw bañ a xaste sa nopp yi mokkal alquran ci bañ a déglu lu xaraam sa tànk yi mokkal alquran bañ a dox jëm ci lu xaraam sa loxo yi mokkal alquran ci wattu ko waaye lu nit bon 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 nangam ak nangam nga ne pourtant kaang la de boo kaangam lu nga koy jëriñ tous alquran sa cër yi mokkal ko moo gën sa làmmiñ yi mokkal ko fekk yeneen cër yi mokkaluñ ko te gën a garaaw mu ne nag moom laay mu mujj yëkkati mooy gëm yàlla gu dëggu ci xol yi Jibril daanaka yëkkati dafa des bëreetul de wallahi gëm yàlla gu wér kooku yombul kon yonent bi du muy tàggoog Jibril dafa ne ko ndax sama gannaaw da nga wàccati mu ne ko ak kay danaa wàcci waaye nag fukki yoon laay wàcci su ma wàccee fukki def yi tamit laa fiy jëlee te wax naa la fukki yëpp jëlee nag naa fi jëlee barke ci suuf si jëlee fi ak cofeel gu wér ci xolu mbindeef yi jëlee fi ak ñëwenti ci xolu jegeñaale yi koo gën a jegeek waroon koo mën a jàppale yaa ngi ko ëmbal ak soxor yaa ngi ko mujj iñaane yaa ngi ko mujj di ko nëbbal mere ko te fekk defu la dara maanaam ñi ko yàlla melal moo la neexul rek mu ne ko danaa fi yëkkati ak maandu ci buur yi ñi nga xam ne ñoom laa jël ndomba tànk yi teg ko ci seen loxo yi damay fexe ba rot ci maandu duñ ko defati loolu am na mu ne ko danaa fi jëlee kersa ci jigéen ñi loolu xam na danaa fi jëlee ak muñ ci ñu ñàkk ñi danaa fi jëlee ak sàmm ak dëddu àdduna ci borom xam-xam yi danaa fi jëlee ak tabe ci borom am-am yi waaye danaa fi jëlee tamit alquran ci boppam waaye bu jël ba danaa fi jëlee gëm yàlla Jibril daal lii la tàggoog yonent bi ne ko soo fi bàyyee ko lii laa fiy jëlee fukk yooyu yëpp pour yàlla gu tedd ga Seydil Haaji Malik way na ko nee na min baadihi naafilun yaa an fa yarfau yaa fi rafiha qul fasadul xalqi wal xuxmi waaye mu ne lan la mu ne yumnun wa xubbun wa raxmun maadilun wa xayan sabrun wa suhdun saxal qur'anu bi salam kon fukk yi la Jibril waxoon yonent bi ne ko yaa ngee dem waaye sa gannaaw danaa wàcc fukki yoon su ma fi wàccee fukki yi laa fi jëlee xam ngeen ni fukki yi yëpp kenn ku waxal sa digganteeg yàlla yëpp Jibril jëlee na ko daal jël na original ba yóbbu photocopie bi rek moo fi def ñu koy lagaree rek moo tax daal yàlla na yàlla defal ñu tawfiq yàlla na yàlla defal ñu taysiir te yàlla boole dimbale ñu te ñun ñii li ñuy ñàkk sens dajeeg jamono ju bon bii nga xam ne amul benn ku yàlla may cër lu dul yaa ngi doon muslu jamono ju bon bi fekk gor bu wér boo mën a faslanteeg kàddu bu dul senn gor bu wér boo mën a faslanteeg alal bu dul manque gor bu wér boo mën a wax soxla koo xam ne ni dana faju ci ni nga ko bëggee mu nekk lu ngeen fas gor boo mën a taxaw jaayante ci nañ def mu dëgg wala gor boo mën a taxaw jaayante moom nañ bàyyi te bàyyi ga di bàyyi gor boo mën a taxaw ngeen wax waaw ba yeew ko waaw ja di waaw ngeen bokk wax déedéet déedéet jafe na ci biir jamono moo tax ma ne man damaa ko ne dañoo soppi waaw yi muy déedéet di fekk waaw te fekk ñun yëguñu ko ñu nekk ba ne waaw fekk ne waaw lay tekki ndeki waaw déedéet lay tekki léegi man loolu laa yaakaar waaye li ñuy ñàkk sens ñu ñëw suñ gannaaw maa la ko wax ñoo ñuy gën a ñàkk sens danañ toll jamono joo xam ne da nga yow jaaykat bi da nga xam ne magasin doo xam ku fa ne maa la ko wax ndax da nga toll ni koo fi ne mu neexal boppam waaye da nga toll foo xam doo am sax par ku la fa neexal danañ toll jamono joo xam ne da nga yore oto doo xam ab secours bootul da nga am ab terrain doo xam maçon bu wér bu la ko mën a tabaxal ndax léegi man nga ne maçon bi lii waaye léegi ñu ci bëri ba ñuy jàng métier balaa mokk bàyyi nañ ko di ci suuf ñeen nañu boolee ni jaay jox leen place lu la ñu jege nga sarcel ko bala nga koo xewi ngeen yàq ko xam loolu du jeex loolu naka noonu da nga fi yore daara doo xam ku la jàngal ndax koo doon seet borom internat yëpp kenn ku ne nga ne bi nga sosee sa internat beeg léegi ñaata mokkal kii ne téeméer kii ne juróom fukk
kii ne ñeenti téeméer ñooñu boo leen laajee ñaata ca jàngalekat bu la ci mën a génneel ñeent mbaa juróom yu wér amu ci kon nag ñi jàngoon ba mokkal buñ nanguwut a jàngale bu ko liggéey kuy jàngale ñi liggéey ci commerce bi balañ leen a yewi ñi làq ngir mëndég ña leen ko amoon dañuy yewi seen bopp bu ko liggéey ñooñu kañ lañ mën a xeewaat ñuy liggéey maçon balañ koo man bu wér bay làq ngir mëndég ci ña leen ko joxoon am seen ak ñaan ñi ber seen saawaay bopp bu ko liggéey ñooña ñañ la ñuy mën a jàngal ba ñooñu war a mën a tabax kon ñun li ñuy ñàkk sens ñooy ñëw suñu mujj ak jamono ñoo ñuy gën a ñàkk sens da nga gis ko xam ab oto doo am chauffeur da nga xam ab terrain doo am entrepreneur bu wala maçon bu lay mën a tabaxal da nga yore cantine doo am ku la jaaya da nga yore loola lépp nag moo taxoon mag ñu baax ñu daan muslu balaa jamono ju bon ji di ñëw leen ci fekk yàlla jël seen rooxo yi ñu dem noppalu yal na yàlla defal ñu tawfiq defal ñu taysir wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. da nga aimé vidéo bi partage ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube directement.